Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. xam ne ñu ngi jégalu nag lépp lu ci dëngit lépp maanaam ñu ngi koy jégalu bu baax xanaa xër rek waaye dafa am lu ma bëggoon a fàttali nit ñi rek muy loo xam ne Serigne Touba daf nu koo jàngaloon bi mu nekkee Gabon la defoon na am na soxna soo xam ne dégg naa daana liggéeyal sëñ bi xumu daal nu mu ko doon defee noonu ba bi mu fi jógee dégg naa sëñ bi dafa mujj jënd néew bi ci mbokkam yooyu daf koo jëndoon ngir li ko soxna soosu jëriñoon xëy na am na lu mu ko defal loo xam ne sëñ bi moo tax mu fàgguloon ko lool bañ na ko ba dafa mujj ñooñu nga xam ne maanaam bu fekkee ne masaano wàññi ko dañuy jël néew bi daal di koy jëfandikoo dégg naa sëñ bi mu ko jëndee daf ko denc ñoom nag ñu bàyyi ba guddi ñu dem di ko dindi fekkuñu ko fa fekk sëñ bi yóbbu na ko Touba yóbbu Touba goog nag laay misaal ci murit yi murit boo gis bu sañoon ci wetu Serigne Touba lay nekk bu fi jógee te kat Serigne Sam Mbaye bi mu nekkee Italie am na ku ko laaj ne ko kat sëñ bi ñun kat fii la nekk ci dëkk bi dafa am ku fi bàyyi ko waaye dëkk bi dafa fekkoon mu metti loolu ba jotuñu ko yóbbu Sénégal ba fii lañ ko denc ci dëkk bi sëñ bi daan ne leen sëñ Sam dégg naa dafa ne leen yéen de sàggan ngeen jullit bu jógee ci réew mi ba toog ngeen denc ko fii de xanaa ngeen ñaanal ko waaye yërmande sunu borom rek moo ko mën a maanaam ndax tëdd ku nu denc nit foo xam ne maanaam dañ leen ni maanaam ay yéefar la dafa maanaam taalibe dafa warul ci taalibe muy bëgg a soññ sama bopp nag soññ képp ku fi nekk képp ku nekk ci barab mbokkum taalibe wala jullit wala ku mu mënti doon mu nekk fa tawat ngir yàlla ak yeneen bu fekkente ne mën nga koo wax nit ñi ngeen wax ko nit ñi ñu mën cee jàpp dimbali ko wala yóbbu ko mu def ay traitement ndax dëkk bi am na ci ñoo xam ne ñu ngi indaale tawat boo xam ne ci dëkk bi ñu ngi koy sooxaale te kat dafa am loo xam ne nit ku nekk nag yaay faj sa bopp te ñun ay taalibe leen ay alalu Serigne Touba la ne soxna soo Serigne Touba jënde woon ca Gabon te ku nekk nag boo sañoon boo fi jógee dem Touba bu neexee yàlla waaye nag dafa am loo xam ne Serigne Moutala daf ko waxoon benn moodu ne ko wax ma loo bëgg ma defal la ko mu ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma bañ a faatoo àll mu ne ko kon bi yeboo nga takk see bagage te ñibbi ndax àll bi kat fu waay bañ a faatoo bu fa dem may fàttali sama bopp di fàttali ñëpp képp koo xam ne su fekkente ne am nga kayit wala boo amul kayit banque ba nga nekk demal nga wut fa ségur répatriation 5 euros ngay fay bu dee la Caixa par weer su la neexee nga fayandoo at mi ñaanunu yàlla ñun ñëpp kenn des fi waaye nag nit ki da ngay sóoraale ëllëg am na loo xam ne ñun suñu bopp ñoo koy waajal suñu bopp yenn yi ci gëm yàlla la bokk ci liggéeyal sëriñ bi la bokk waaye nag dafa am loo xam ne sëriñ Moutara Mbacke daf nu koo jàngal doomu sëriñ Touba dem ba làqu ci bitim réew loolu misaal la ci moodu yi kon jombul kenn kon nag kenn ku nekk ci ñun bu fekkente ne nit passeport sax boo ko amee teewul mën nga ko am même boo amul kayit dem ca banque ya wut ko di ko fay chaque mois boo ko mënu nga fay ko benn yoon mu doon ci at mi ñaanuñu ko kenn ñaanaluñu ko kenn nag waaye nag nit ki da ngay sóoraale sa bopp ngi ëllëg dëkk bi metti na hiver dana jot ñëpp dem ñibbi Sénégal kenn du nekk ci dëkk bi te boobaa ñaanuñu ko sunu borom waaye nag nit ki dafa am loo xam ne dañ koy sóoraale pour ëllëg ñuy ñaan nag sëriñ bi li nga xam ne maanaam ñu ngi ko koy liggéeyal lépp mu yombal nu ko ba nu jekku ndigal sëñ tàkkum sëñ Fall nee na fu waay bañ a àll ku ci bañ a faatu da ngay faral di saxal ñaar fukki bismillahi rahmaani benn balaa ngaa tëdd guddi loolu it baaxee na nu ko daaw fi ba mu ñëwee nee na képp ku koy def suñu borom mën na laa musa ci lool waaye fu waay nekk day sóoraale yu bari yoo xam ne surtout li nga xam ne mooy ñi nekk ci dëkk bi tawat nëbbatu ci ruq waxuñu ko képp ku ci xam ñu mel noonu na nga dem ba ci nit ñi wax leen ko ñu jóg même bu fekkente ne amul kayit war nañ koo mën a faj danañ la faj ba pare nag jox la reçu waaye kenn ba ñu ñoo faj kenn ci dëkk bi bu kenn defe ne maanaam yoroo kayit moo tax waruñu laa faj na ñëpp jóg koo xam ne wéri di nga wala daraa ngi ci yow nga dem seete sa bopp faj ndax jamono ji naqari na loolu dong laa doon dénk sama bopp di ko dénk ji fi nekk waaw ñu ngi jéggulu baax na salaamaaleykum ñoo ngi tubaab bu baax ci kàddu yi di jéglu wér di tubaab ginnaaw ñu jëwriñ ñi bàyyi Cheikh Diop amoon na yéene am lu mu jot